bismillahi irrahmani irrahim rabbi isra li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi urshida barke Cheikhul Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa pencum Thiarene ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi, di siyaare mboolem kilifay diine yi nga xam ne ñoo ne ci Sénégal yëpp ak ci àdduna bi yëpp ak képp koo xam ne rek saa boo xëyee suba ba ngoon su yitte du lenn lu du gën a tasaare lislaam ci njàngaleem Seexul Xadim wala njàngaleem meneen mag mu mën a doon ci suñu mag ñi rek ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla guddal fanam lool. ñi ngi siyaare waa penc mi bu baax a baax ci turu niñ ko waxee woon léegi rek Serigne Ousmane Sarr mi ñu xamale yéen daf ñoo jox nag benn thème boo xam ne ni ma ko waxee woon léegi rek yàllante woon xam-xam bi ne fi ak leeru làmmiñ gi ne fi ban mañ koo leeral ndax li ci ne ci ay njëriñ waaye nag ñu jéem suñ kem kattan di dañal ngànt boroom xam-xam yi rek. Cheikhul Khadim والعبادة loolu mooy thème bi. Cheikhul Khadim ak jaamu yàlla. maanaam kon bala ñoo dugg ci Cheikhul Khadim ak jaamu yàlla dañ koy laytaayale dañuy jàngat lan mooy ibaada maanaam lan mooy jaamu eggaguñ ci jaamu yàlla sax waaye jaamu ci boppam rek buñ ko doon wax ci olof xam naa nag danañu ni ma ko waxee woon rek danañu dañal ngànt bu baax a baax ndax ci waxtaan yi ñuy def dafa bokk ci méthode yi ñuy bëgg gën a waxtaane mooy waxtaan wi gën a mën a suufe ba nit ñi nga xam ne ñoo koy dégg di ko xam moo tax lu baree bari ci baati arab yeeg yooyu buñ ko mënee moytu dañ koy jéem a moytu xëy na léeg-léeg mu rëcc ñu wax ci benn wala ñaar waaye suñ ko mënee moytu ndax jàpp nañ ne ñi ñuy waxal ci pénc mi xëy na buñ déggee arab ti mën nañoo xëy na dégg nañ olof moo tax baati arab yi ci baree bari dañ koy jéem a moytu waaye boo jëlee baatu ibaada ak jaamu lay firi kon dafa mel ne am na ku ne ci kaw ak ku ne ci suuf ki ne ci suuf am jëf yu muy jëf ngir won ki ne ci kaw ne ko yaama yilif wala yaama moom lu mu ci mën a doon mën na doon ak kilifteef mën a doon ak moomeel waaye suñ nee ibaada gii nag ñu bëgg a waxtaane ci Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu mooy ak jaamu yàlla ci yàlla mi nga xam ne moo ñu bind. kon dana ci doy rek soo jëloon tey alquranul karim mi ñuy teg nettali ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni muy aaya boo xam ne yaakaar naa niñ koy waxee noppi miin nañ ko xadiskat yi ñu ngi koy wax lu baree bari suñ boroom subhanahu wa taala bi mu nammee doomu aadama am bi mu bindee ruux yi ba noppi nga xam ne moom mi ngi namm doomu aadama am ci ak nammeelam waaye du lu mënta ñàkk waaye moom moo dem ba bëgg doomu aadama am ca fekk bi mu ko bëggee mën na koo def xam na nu mu koy defee defin waa ngi fi lépp dajale na ci moom mu sabablu nag doomu aadama am waaye bu doomu aadama jàpp mukk ne dafa dem ba mënta ñàkk yàlla dool koy amal déedéet yàlla moo dem ba bëgg doomu aadama am mu amal ko ci gàttal rek ñu ko tàmbalee ko ci ak gàttal rek suñ borom subhanahu wa tàmbalee ko ci bind ruux yi ci gàttal xëy na am na lu ko jiitu waaye loolu xëy na mën nañoo bañ a amal njariñ lu baree bari bi mu bindee ruux yi ne alastu bi rabbikum ndax duma seen boroom ruux yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne balee lu ruuxu nit ñu baax yépp topp ci ne balee ñi nga xam ne ñooy ruux yi nga xam ne ñoo nar te texe bañ lànk bañ a wax ñu forcé leen ñu wax balee kon ci ngay dégg ne jaamu daal nañ ko ma tàmbalee am ndax am na ku ne ci kaw am ñu ne ci suuf mu leen di digal ñuy def mu leen di tere ñu war a bàyyi wala mu leen di digal ñu war a def mu leen di tere ñu war a bàyyi nga xam ne daal nay tàqalikoo nga xam ne ci alastu bi rabbikum googu rek jaam ñi daal ñu ci commencé tàqalikoo ab dañ ci ñoo xam ne daal nañu nangu ci saasi ci xéewalu suñ borom daal ne kay am ñoo xam ne yeex nañ ko wax waaye mujj nañ ko wax waaye am na ñoo xam ne dañ leen a forcer pour ñu wax ko nga xam ne daanaka mën nga seen wax ga du leen jëriñ dara léegi nag suñ borom subhanahu wa taala ci nammeelam googu mu bind ku ñuy wax aadama bind ko ci ban tëral ko fa lu yàgg nag
li may wax ne suñu borom bindul doomu aadama ngir njariñ wala lar ndax doomu aadama mënta jariñ suñu borom mënu koo lor waaye nammeelam la bi mu bindee doomu aadama ci ko fa lu yàgg fekk lu jiitu loolu amoon na ñoo xam ne ñi ngi ko doon jaamu ñi ay malaaka ñu koy ay xeeti malaaka yi yëpp lu mu mën a doon ak ay jinne wala bu dee mën naa nekk waaye li ma bëgg a wax mooy suñu borom subhanahu wa taala jëmm ji nga xam ne ci lañ bokk ñun muy jëmmi doomu aadama bi ko suñu borom subhanahu wa taala nammee andi àdduna bi mu bindee maam aadama ba noppi bàyyi ko fa ba nammeelam jot ci mu wax iblis ma nga xam ne wax nañ ne ci malaayka yi la bokkoon waaye du malaaka yi nga xam ne nag ñooy alxuraan naan inna iblisa kaana minal jinni maanaam kon ci ngay xamee ne amoon na yeneen xeet suñ borom subhanahu wa taala digal iblis moom digal malaaka yi ñu sujjóot ci suñu maam aadama suñ borom subhanahu wa taala jox leen digal ne leen sujjóot leen ci jëmm ji ñuy sujjóot ba mu des ko moom ñu koy tuddee iblis xëy na amoon na weneen tur waaye li ma wax rek mooy bañ leen a dugal ci buntu yoo xam ne xëy na yéen ñi déglu waxtaan dana leen sonal ba ngeen di am lu ca njariñ la du bari ci yéen kon léegi ak jaamu commencé naa am ndax ni ma ko waxee am na kilifa gu ne ci kaw di digal am ñu muy digal bi mu leen digalee ñoom ñu jëfe kon ñooñu wàcc nañ am na ku des nag bañ a jëfee ki des nag bañ a jëfee foofu la suñu borom subhanahu wa taala jog gi ba mën a layal bu ëllëgee kum ne defal nga def kum ne bàyyil nga bay wala bu ne laa defal boo defee mu warul la fay bu ne laa bàyyil boo bañee mu warul la ay duma wala mu dig la ay duma boog bu la yërëmut ci yërmandeem kon da ngay dégg ne suñu borom subhanahu wa taala ci lay wax ne malaaka yi ne leen sujjóot leen ci aadama ñu sujjóot ba mu des iblis mu bañ bi ko suñu borom subhanahu wa taala laajee moom ci saasi rek dafa dal di am question boobu suñu borom subhanahu wa taala moo ko dugal ci xelam ngir man koo layale bu ëllëgee duma yum koy duma ngeen bàyyi xel bu baax a baax léegi kon suñu borom subhanahu wa taala wax na ko defal mu bañ suñu borom bi mu ko laajee mënoon na ne du ma def rek yem ci waaye daf ne du ma def ngir lan ngir kii maa ko gën da nga koo bind ci suuf man nga bind ma ci sawara ndax sawara moo gën a leer booba suuf ban dafa lëndëm kon am na lu ne ci bopp kooku loo xam ne nii ci loolu lay boobu mu am jàpp ne moo tax mu mën a gën kii suñu borom subhanahu wa taala dana ko woon ne lii du ngëneel du tax kenn gën kenn waaye lii mën naa cee dëgg ba duma la ëllëg yaa ngi ñi nga àndal ci loolu nag iblis bañ bala cee xew-xew yëpp xew ci yaakaar naa borom xam-xam yi waxtaan nañ ci lu baree bari borom xam-xam yi waxtaan nañ ci lu baree bari ndeysaan waaye ngir ñu jëkkanteeg waxtu wi rek li ma bëgg a wax ci ak jaamu yàlla kon suñ borom subhanahu wa taala dajale malaaka yi nag ni leen isqaala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi xalifatan suñ borom subhanahu wa taala ne malaaka yi yéen de dafa am lu ma leen di wax mooy lan mooy dama bëgg a def ci kaw suuf sama kuutaay maanaam sama xalf koo xam ne moom ma fay nekkal man yàlla kon malaaka yi liñ ko tontu ci ngay xamee ne kon am na ñu jiitu woon ci suuf aadama am na ñoo xam ne jiitu woon nañ aadama mii suñ maam am na ñu ko jiitu woon ci suuf ndax dañ ne ko ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dimaah wa nahnu nusabbihu bi amrika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun nga xam ne kon suñ borom subhanahu wa ta'ala malaaka yi nee nañ ko ndax da nga fay def kuy tuur deret di rayante di yàq kon malaaka yi xam nañ ne am na ñu fi nekkoon mel noonu ndax bu loolu amul woon ñoom duñ ko xam ndax malaaka yi xamuñu lu amul li am ba noppi rek lañ xam kon bi ñu waxee loolu suñu borom subhanahu wa ta'ala ne xam naa lu ngeen xamut léegi daal di ci loolu itam suñu borom sabab ci bi mu dugalee aadama àjjana yëg ne wéet na mu wétli ko mu yeewu gis xawaa ci wetam ñu ànd ñoom ñaar di wétlikonte loolu moo andi say góor ak jigéen waaye suñu borom subhanahu wa ta'ala daf leen a wax ne leen àjjana jii de saxal naa leen fi lu leen neex lekk leen fu leen neex naan leen fu leen neex dugg leen ba mu des garab gii bàyyi leen ma ko fi ci loolu sax ngay xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala ni mu bindee doomu aadama mooy doomu aadama dafa bëgg ak tere maanaam dafa bëgg a jëfee luñ ko tere ndax wax dëgg yàlla ab dëkk lëm buñ ne laa dëkk bi lu la neex laalal lu la neex lekkal lu la neex naanal ba mu des garab gii bàyyil ma ko fi nga mën ko faa bàyyi waaye nag suñu borom subhanahu wa ta'ala lépp ci nammeelam rek mi ngi nam ma indi doomu aadama ngir wutal ko lay nag ndax moom du def lenn ci loo xam ne nii tegu ko ci lay woo xam ne bu ëllëgee kum ci layal dana la yay moo tax bi mu waxee loolu aadama ñëw
awa xawatim ci ay pexem yàlla def ci xewal ma xawa ak la ci jaar yëpp ni ñu koy waxe seytaane ak nangam ay pexem yëpp ginnaaw yàlla dàq na ko fële bi mu ko ne sujootal mu bañ mu ne ko léegi kon dàq naa la ci sama yërmande yaa képp koo àndal léegi nag daal di kattanal seytaane ndax seytaane dafa liggéeyaloon yàlla ndax seytaane lu jiitu yàlla di ko dàq daf ko jaamu woon kon seytaane ne ko fay ma li ma la jaamu woon loolu mu ko fay nag mooy doole ji nga xam ne yàlla may na ko ba noppi seytaane ne ko damaa bëgg nga saxal ma fi ba faw suñ borom subhanahu wa taala ne ko du ma la fi saxal ba faw waaye danaa la fi saxal féeg doomu aadamaa ngi ci kaw suuf féeg doomu aadamaa ngi dund rek seytaane nekk bi kon seytaane daal nañu am opposant ci diggante mu ak xawa ak aadama ak awa kon léegi suñ borom subhanahu wa taala li mu yéene woon ci nammeelam indi doomu aadama dal nay am première partie bi muy kon aadama bu ñëwee ak xawa bu ñëwee àdduna dañuy am koo xam ne da leen di opposé ngir delloo leen ca mbañ gëñe ñu bañoon ndigalul yàlla di leen digal ñu dellu ci ndigalam ngir bu ëllëgee ñu mën a dellu àjjana loolu ci ak jaamu yàlla la tàmbale yaakaar naa loolu doy na ci lay taayal ñu door a ñëw ci beneen bi nag kon suñu ñëwee ci Seexul Xadiim ak jaamu yàlla kon yaakaar naa ni ñu ko lay taayale nii xëy na mënoon naa gën a gudd waaye dañu bañ a jël ci waxtaan wi dañu bañ a jël temps bi yëpp waaye li ñu bëgg a wax rek mooy kon dafa mel ne boo gisee suñu borom subhanahu wa ta'ala méthode bi mu bindee àdduna wala méthode bi mu bindee jaamu yàlla yi muy tàmbalee ci Aadama ak Xawa suñu maam Xawa indi leen ci àdduna ci ngay xamee ne rek kon jaamu mënta ñàkk jaamu moo mënta ñàkk ndax ginnaaw nit ki am na ku ko moom ki ko moom am na lu mu bëgg ci moom ak lu mu bañ ci moom la muy def ngir def la mu bëgg ca moom ak di ko def ngir bañ la mu def bañ ca moom loolu mooy tudd ak jaamu yàlla kon loolu moom mënta ñàkk moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala ni ma leen ko waxoon ca départ ba mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni bindu ma nit ak jaamu ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma ngir lu dul ma leen di digal ñuy def ma leen di tere ñuy bàyyi ndax bu dee dañoo bëgg a dellu fa ñu nekkoon fa seen maam aadama nekkoon teraaga jëm doon dund nga xam ne dund la guy doon gu sax goo xam ne lépp lu doomu aadama xalaat ci lu baax cam xam ko ak lu mu xalaat ci lu baax ci xamu ko mu gis ko wala mu musu koo gis dana ko am foofa ci dund ci mbaax ci wér ci nangam lépp dana dajale foofa waaye nag ngir mu delluwaat fa ak jaamu yàlla la ak cantaane laa koy tegal ak i tere su defee tere yi su defee ndigal yi bàyyi tere yi su boobaa dana amaat chance pour delluwaat fële moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala ne li tax nga xam ne ñun ñëpp dañuy demaat foofa mooy li alxuraan di wax naan tabaarakallazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqal mawta moo bind dee xam nga dee mooy retour bi kon li tax mu jëkk a bind retour mooy kon ale bu amee tam xam nga ne retour dana am ndax su doon ne daf bu jëkk a bind dund kon dund gi mën naa sut fii ñu nekk wala dee mën naa bañ a am waaye daf ne leen da ngeen ñëw kon suñ borom subhanahu wa ta'ala ci waxinu alquranul karim maanaam tey moom bu ma leen ko doon misaal ci waxinu doomu aadama dama naan Serigne Ousmane maanaam maa ngi dem màggaleeg jàmm xam nga kuy màggali boo bëgg ngaa ñëwaat fa nga nekkoon nga ne ngay am koy waxal nga ne ko su ma ñëwee jàmm kon c'est-à-dire mooy da nga màggali ñëwaat incha allah suñ borom subhanahu wa ta'ala loolu la xam ci doomu aadama mu ne ko da ngeen dem àdduna ñëwaat xalaxal mawta wal xayaata léegi nag xalaxal mawta wal xayaata bind naa dund bind dee rek su doon loolu rek du am sens waaye daf ne bind naa dund bind dee mel ne dañ koo laaj na ko lu tax mu ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan ngir ma nattu leen jaamu yàlla gee ma santoon iblis mu bañ ma jubale woon ko ci aadama yéen ñaar ñooñu ñi nga xam ne yéen a xànd ak aadama soqi ko ci suñ maam aadama nga xam ne yéenay opposant iblis su ëllëgee fi aadama nekkoon ngir ngeen dellu fa li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan amal googu nag amal maanaam jëf jooju ak jaamu yàlla lay tudd mooy ibaada mooy jaamu yàlla ibaada googu nag dana tënku ci yu bari buñ ne laa jaamu yàlla day am jaamu yàlla goo xam ne yàlla moo naan defal nangam bàyyil nangam wala jaamu yàlla goo xam ne maanaam dafa jëm ci lu mel ne julleeg woor ak aj màkka ak yooyu xëy na bu ñu ñëwee ci waxtaan dina gën a leer waaye am na jaamu yàlla goo xam ne dafa jëm ci jaami yàlla yi jëf ji ngay jëf sa digganteeg jaami yàlla yi fuqahaa yi di ko tudde muamalaat lii ibaadaat la muamalaat ay jaamu yàlla ak ay jëflante waaye lépp ci mu ngi dugg ci jaamu yàlla rek ndax ñooñu ñaari wax yooyu yëpp muy ibaadaat ak muamalaat yëpp ñoom ñoo lay jëmmal
wala ñooy jëmmal doomu aadama bi ba bu ëllëgee mu mën a delluwaat ci teraanga ja nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala da ko koo digoon. waaye ibaada baatum ibaada ci boppam day tekki jaam bu nangu xak njaam. al ibaadatu maanaam xam nga dafa bokk ci teraanga nit ki moom suñ borom subhanahu wa taala moom la nga nangu mu moom la. moo tax sax boo iblis di wàqanteeg suñ borom ca suñ borom subhanahu wa taala digal ko mu bañ mu ne ko kon da nga ma jox li ma ndax du ma sujjóot ci moom maa ko gën kon da nga ma jox li ma la jëfaloon suñ borom jox ko muy doole ju mën a yàqe lu baree bari ba mu ñaan suñ borom ne ko dama fee bëgg a def ba faaw suñ borom subhanahu wa taala ne ko déedéet mën naa la fee bàyyi ba doomu aadama daal ba ñuy tën suuf daal. iblis daf koo wax ne kon de lii nga ma def muy dàq gi nga ma dàq génne ma ci yërmande danaa taxaw sa jaam ñii nga xam ne ñoo tax nga def ma lii seen maam tax nga def ma lii danaa taxaw seen kanam taxaw seen ginnaaw seen ndeyjoor seen càmmooñ ba ñëpp danaa leen dogale ci yoon wi baax wi nga leen yéene yóbbu leen ci yoon wi ma leen yéene man. suñ boroom xam nga lu mu ko ca tegal inna ibadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittabaaka min algaawina sama jaam ñi kon baatub jaam ñëwaat na mooy ibaada gële ñi nga xam ne sama dëgg-dëgg jaam lañ mënoo ci ñoom dara xanaa de ñi nga xam ne dañoo topp mbewte mooy dañoo bañ a def samay ndigal bañ a bàyyi samay tere topp mbewte bu boobaa moom loo jéem ci ñoom da nga ko man kon da nga ci dégg ne jaam bi tam am na kaaraange ci suñ borom subhanahu wa ta'ala aar na ko ci bu toppee ci li suñ borom subhanahu wa ta'ala digle bàyyi li mu tere rek su boobaa dana mën a aaru ci yépp yoo xam ne pexe seytaane la bu boobaa yàlla dana am layu dana ko man sax bu ci topp doon waaye day am layu aar ko ci loolu ndax damay wax ne yàlla yi muy teg yëpp du caagi ne lu muy tële wala lu muy man la waaye lu muy layale li mu bëgg a jëf la. kon ñu wàcceel wax ji njëkkanteeg waxtu wi rek xam naa li ñu waajaloon xaw naa gën a bari waaye ñu njëkkanteeg waxtu wi ñëw ci Cheikhul Khadim ak jaamu yàlla. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala ni mu mel ci jaamu yàlla noonu rek la war a mel ndax li alxuraan naan kullun ya'malu ala shakilatihi maanaam mbir mu ne lañ ko préparé rek noonu lay mel. sëriñ Saam di ñu ko misaal ne biteel bu nekk la mu def moom la saañ ba di xeeñ kon sëriñ bi dafa fekk aw askan wala ay askan yu bokk yoo xam ne ni ma koy waxe bis bu ne rek dañ doon jongante ci ak mbaax googu nag tekkiwul lu dul jaamu yàlla jëfe ndigal bàyyi tere lu jëf ji rëy rëy ak lu mu tasaaroo moo xam julli la wala woor la wala natt asaka la wala jëflante ci mbaax la jëflante ak doomu aadama ci mbaax la jàng alxuraan la lépp rek benn bool lay doon muy xibaada ndax loolu lépp xëy na niveau ya mooy wuute rek da ci am luy farata am lu ñuy sunna am lu ñu sopp am lu ñu sip am lu dagan am lu araam am lu nangam ba mu jeex waaye lépp ak jaamu yàlla lay tudd lépp rek ak jaamu yàlla lay tudd moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu léeg-léeg nga dégg ci suñu waxtaankat yi ndeysaan ku naan Sëriñ Tuubaa rek a fi ne waaye loolu mënta ne même moom mi ko wax gëmu ko ndax Sëriñ Tuubaa jëfi ñu baax la maanaam dafa amoon ñoo xam ne ci seeni maam dañoo sosoo woon ci ak mbaax di gënlante di jongante ci ak mbaax xam naa ngir ñu mën a guddal rek ñu jàppale ko ci maam Maharam Mbàkke mi nga xam ne siiw na lool ci ak mbaax ñëpp ñu baree bari xam ko muy kenn ci maami sëriñ bi wax nañ ne fi mu doon jàngee alxuraanul karim di daaray maam Masamba Caam bi mu fa jàngee bay wàcc bay ñibbi laa bëgg a wax bis bi muy ñibbi maam Masamba Caam dafa dajale donga yëpp ñaanal wax sant ko ñaanal ko ci seen kanam daal ko yeewu mu dem bi mu demee nee nañ ci guddi gi maa ngi ko dégg sëñ Mbàkke Abdourahmane bi mu demee ci guddi gi ngelaw ñëw daaneel kër ga yëpp sàkkat yaag yëpp daanu sëriñ Masamba Caam borom daara ji xëy woo donga yi ñu defaraat daara ji yëpp ba noppi mu ne leen waa xam ngeen lii lu ko waral ñu ne ko déedéet mu ne ngelaw lii de mooy tekki ne maam Maharam Mbàkke mi fi jógee am na xam-xam bi mu doon wut waaye am na ngërëm man mi ko doon jàngal ba fu mu jëm fu mu dem ci kanam at yi ci kanam fépp fu ñu fi tudd taal bu baax rek ab loxoom dana ca nekk kon nga xam ne sëriñ bi dafa ñëw ci ñu baax loolu lañ doon jongantee nag ak mbaax nag su dee dajee di dajee ba mu yàgg ak mbaax nag su dee dajee di dajee ba bari bu boobaa gën lay tudd moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu yàlla ñu ko yàlla fayal mu ñëw gën ñëpp kon ci ngay xamee ne jaamu yàlla moo tax sëriñ bi mel ni mu mel kon sëriñ bi dafa mel ne bi mu ñëwee ci gàttal bi mu ganee jamono ci diggante ñaari waajur yu sell yooyu soxna jaaratullaahi ak Maam Mor Anta Sali ci ndaw ci zahir ci ngay xamee ne rek kii mënta bañ a jaamu yàlla ndax dafa juddoo ci ëttub ñuy jaamu yàlla waaye
jëlale naa bi mu daataan egsi ci Maam Mor Anta Sali fi yaru góor di yare fi waajuru góor di jote ci doomam ju góor boo koy yar waaye diggante bi mu nekkee ak Maam Jaara rek xak jaamu yàlla rek la fi gis jëlale naa maandu gi jëlale naa jàpp boppam gi ba ñuy nettali ne soxna Jaaratullaahi bu ko mosaan boot bu jaaree fu ñuy fowee sax sëriñ bi dana yëngu goo xam ne nii soxna Jaara dana xam ne lii ñuy def moo ko neexul ba mu jàdd teggi mbedd mooma waaye bi mu tàmbalee mën a taxaw rek soxna Jaara da daan waxtaan ak moom di waxtaan ak ñeneen ñi ko wëroon di waxtaan ak ñoom lu baree bari ci nit ñu baax ñi niñ daan taxawee guddi moom booba xam na ne xëy na ci zahir xamul ne ñii ay mag lañ woon wala ñu matoon a jaamu yàlla la ñu jaamu yàlla waaye déggoon na taxawaay bi rek ba mu tàmm loolu ci lam ñu soxna Jaara ba bu jar bu guddee waxtu wi nga xam ne tout tànk day war a dem tëdd moom mu dem taxaw fa ñuy jullee donte dafay taxaw du def dara sax nga xam ne misaal mi daal nay commencé ci ne kon kat moom lii da koo nampota la ci ay waajuram mu jógee foofa ñëw bi nga xamee ne toll na ci góor maanaam borom kër fi muy soxlaa doomam pour yar ko mu tàmbali jaxasoo ak Maam Mor Anta Sali ci njàng ak lépp la ca aju yëpp waaye ci biir njàng mi Maam Mor Anta Sali gis na ne sàmm gi Maam Mor Anta Sali sàmm ak mbaax gi ak xel mu rafet meeg yëpp gis na ne doomam jii day sud na ko ci lépp donte tout tànk la ko ci saayit ba Maam Mor Anta Sali teel koo bàyyi xel loolu nag xak jaamu yàlla moo ko may jaamu yàlla moo ko may ndax ci sàmm ci maandu da ngay dégg ne boo demee ci minanul baaxil xadim Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadul Bachir day nettali ne daara ja ñu nekkoon di jàng sëriñ bi mag bi nekkoon fa ak i nawleem ñuy jàng dafa am ku ñuy wax maam Balla fàtte naa sant bi nag maa ngi jéglu bu baax a baax waaye maam Balla daal la tudd su ma du maam Balla jéey wala ngir bañ a wax lu ma leerut waaye daf ne ko Cheikh Mouhamadul Bachir daf ne ñoom de daara ja ju dey ñaar ñi ñoo fa gën a bëgg xam-xam waaye nag sëriñ bi lim rawe woon kooku mooy da ko gënoon a sàmm kon ci ngay xamee ne bokk na ci ak jaamu yàlla sàmm ndax sàmm dana tax lu baree bari lu waroon a ne ci yow ci lu tuuti muy doon lu baree bari ndax ak sàmm mooy tax ndax xam-xam dafa ak leer la ci ak leer ci du nekk ci dënn ku sàmmwul loolu lu teeloon a dimbali sëñ bi la ba léegi nag ci xeeti jaamu yàlla yi la bukkut ak jaamu yàlla julleeg woor ak yooyu waaye loolu lépp sàmm gi li ma bëgg a wax mooy kon sëriñ bi mu jógee ci soxna Jaara ñëw ci Maam Mor Anta Sali ci la daal di gën a firndeel ne nag kii kat nit la koo xam ne nii jaamu yàlla la boo xam ne nii ku wuuteeg yeneen jaamu yàlla yi la ci xeebul dara maanaam sëriñ bi du nekk di jullee ko woor ak natt asaka ba noppi léeg-léeg mu def lu dul noona wala mu tooñ ci wala mu jëw di déedéet yooyu nga xam ne day nuru ay détails ci ñu baree bari di ay jàmbaar waaye duñ ko bàyyi xel ci wax lu sa yoon nekkut wala toog jotaay boo war a toog wala jëfandikoo loo moomut wala nangam wala soxla loo xam ne amalu la njariñ yooyu yëpp dañoo daal di gis ci teel a teel rek ne sëñ bi kat moom lii teel na koy moytu. wax nañu ne ci jamono am na koo xam ne ni ci waa kër Lat Joor ñi la dafa ñëwoon ci Maam Mor Anta Sali ngir ñaan ko mu jox ko sëriñ bi jege ko ci wàllu ndax booba tout tànk la ci zaahir waaye xam-xam bi yéem na ñëpp sëriñ bi jege ko ci wàllu zaahir ba di ko defal li nga xam ne Maam Mor Anta Sali daanaka defal baayam Lat Joor waaye kooku dégg naa bi muy ñëw dafa àndoon ak ñetti nit yooyu ay dagam lañ ci ñu koy waxee waaye kenn ku ne ci ñoom amel na la bor boo xam ne nii bañ na la koo fay xam ca ñoom buur la dañ koy ragal léegi bi ñu ñëwee bi ñu siyaaree Maam Mor Anta Sali ba noppi sëriñ bi ne ko Maam Mor Anta Sali mu ne sëriñ bi ana sa doom jooju ñu wax Ahmadou Bamba mu ne ko ma nga fee ca néeg ba de xam naa moom foo ko fekk mi ngi jàngale yooyu mu ñëw toog waxtaan ak moom ngir sëriñ bi bañ koo gàntu ndax booba maanaam sëriñ bi méthode bi mu yoroon moo yéeme wallahi lancim sëriñ Tuubaa yàlla ñu ko yàlla fayal booba fit wi ak njàmbaar gi romb na ci nga wax ko lu mu narut mu ne la déedéet waaye boobu mi ngi sóoraale ay teggin ndax loolu fi mu ne ñun ci suñu njàngale ñu gone ci ñun ñi nga xam ne ñuy gone ak ñi ñu féete ndaw dañu mel ne dañu def ak njàmbaar nit wax la loo mënut nga dal koy gàntal ci saa si fekk ne méthode yar la woon booba sëriñ bi teggin yi ëppale na ko mu gàntal kooku waaye dana ko wax wala mu tegtal boo xam ne kii dana xam ne li muy def du ko nangu Maam Mor Anta Sali xam na ne kii bu ñëwee ci sëriñ bi du nangu loolu bi mu waxtaanee ak sëriñ bi ne ko waaw baax na demal danaa ci waxtaan waaye ji daal di jël fas yu jox ko addiya daal di dem
waaye bi mu ko joxee addiya rek bi mu demee rek sëriñ bi daal dafa daal yebal ay nit ñu jël fas yu dem wecceeku ko jël xaalis booba dem faye ko ñi nga xam ne ñoom àndoon ak buur boobu wala doomi Lat Joor jooju ci buur bi amee loon leen bor. kon ci la buur bi xamee ne ginnaaw kii nangut a lekk lii ma ko jox nii astima muy ñëw ci man di ma defal nangam ak nangam loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax kon li ma bëgg a wax mooy jaamu yàlla googu nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu namp taloo na ci màgge ci ñu toqental ko ci li ko waroon lépp environnement bi ko waroon lépp di environnement jaamu yàlla maanaam jàng alxuraan julli woor def lu rafet wax lu rafet moytu lu safaan yooyu yëpp nga xam ne place ba joué na ci rôle bu mag a mag waaye sëriñ bi dafa amoon volonté boppam boo xam ne xam naa yàlla moon na moon ci moom nii mu mel ak njariñ li mu amal doomu aadama yi moo tax nag bi nga xamee ne yëf yi dox na ba egsi ci moom Maam Mor Anta Sali yàlla def mu wàcc dinañ koy waxee bi nga xam ne Maam Mor Anta Sali nelaw kon jaamu yàlla yi nga xam ne sëriñ bi nàmpataloon nañ ko ci bi Maam Mor Anta Sali dee dund jéemut lenn lu dul ci ndigalu nekk ci ndigalu ronu waajuram bëgg a yóbbaale barke boobu waaye fekk ne li mu yor ci xam-xam mën naa yor àdduna bi waaye nag ànd ak loolu lépp nag dafa am ci teggin foofu itam xanaa ñu profité fi rek waxa soññaale suñ mbokki ñi nga xam ne suñu morom dañ ci at wala ñu mag leen ñu ëpp leen ay at ñu jëm suuf ndax gis nañ ne léegi lu baree bari ci gone yi dañuy xëntewoo wane ne ñoom ñoo raw seen waajur wala dara te loolu tim léeg-léeg day bokk ci chance bi jamono di indi ndax dafay am jamono fu muy toll foo xam ne nit ñi ca nekk dañuy am chance su jàng boo xoolee ci suñ mag ñi génération yi jàll dafay am ñoo xam ne dañoo amoon daje yàlla dafa defoon ñu dajeeg jamonoy mbay nga xam ne jamono boobu mbay moo xewoon waaye fi mu ne nii tembe nii ba ay at ci ginnaaw dafa mel ne jàng dafa gën a xew gën a yomb gën a kii léegi nag kon doom ji mën naa am chance su jàng gaaw mokkal alxuraan loolu gaaw a jàng ci école yi gaaw a nangam waaye loolu lépp bu mu jàpp ne mukk ne moo tax mu gën waajuram bi ndax dama koy wax ñi may nekkal dama naan leen ki nga xam ne dafa dem jàngi alxuraan ba mokkal ko ci ay at yu néew mu raafale ci xam-xam yépp ci bu ñëwee wax ak waajuram mu leer ko ne waajuram buy tari faatee sax wala xulla onze falaxi sax dana ci gàgg bu mu jàpp ne mukk moo gën waajuram ndax benn misaal bi ma ciy joxe rek mooy moom ba muy dem ca daara ja yóbbu fa boppam waajuram ko fa yóbbu kon waajuram moo préparé loolu ci moom kon ngëneel foofu lan lay daal tàmbale ngëneel mi ngi gën a tàmbalee ci nit defal la loo ko mënta fay te waajur wu nekk ki nga xam ne moo fi raw tey bay mën a geddi waajuram naan ko li nga nekk du sunna wala li nga nekk du nangam di ko fi netale ko kii na delluwaat ca ginnaaw ba muy bis ba mu njëkkee dem ca daara ja rek wala bi muy dem ca daara ja coono yi ci waajuram dañ ngir mu toog ca daara ja kon dana xam ne waajuram wi xëy na lee da koo rawoon wala mu tase woon ak jamono boo xam ne moom ay waajuram defuluñ ko loolu waaye moom mu bëgg li defal di ko defal doomam na ci gone yi bàyyi xel bu baax a baax Seexul Xadim nag ci teggin yooyu la doon dox ba yëf yi ñëw ci moom bi Maam Mor Anta Sali nelawee nag fekk li ko jiitu sax ci njàngale rek ndax dafa bokk ci bâche yi nga xam ne mooy yor ibaada mooy jàng dafa mënta ñàkk ci jaamu bu yàlla bi waxuma nag jàng xam-xam bu bare waaye ràññee li ñuy wax ràññee ndax li ngay def ay ndigal la ak i tere dañ naan la defal lii bàyyi lii kon soo xamewul lu baax li xamewul safaan bi doo xam li ngay def doo bàyyi xam li ngay xam li ngay bàyyi moo tax sëriñ bi mu teeloon a jóg ci xam-xam tàmbalee ci bind ay téere masaalikul jinaan mawaahibul xudus tasawudu xaar tasawudu subaan jawhër munawwir mu layin maqaalixu niiraan nax ju xadaa il xaaji yépp rek di contribuer ci dund doomu aadama bi ngir jaam bi nga xam ne moom la ñuy préparé bu ëllëgee ba mu mën a landi sax ci ak jaamu yàlla xag lu jamono soppeeku bu boobaa kii dana mën a yóbbaale loolu mën a résister jamono ci melokaanam woowu ba mën cee génn nga xam ne day delloowaat aaya ba di ko firndeel ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni binduma doomu aadama ak jinne lu dul ngir ñu jaam ma kon loolu muy yóbbaale ci xam-xam waaye sëriñ bi nga xamee ne jot na ci yëf yi ci Maam Mor Anta Sali nelawee daf ci boole méthode boo xam ne nag bu manqué woon la ci jamono muy méthode boo xam ne mooy méthode yar ndax wax nañ ne sëriñ bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali dem na ba mu toog benn at ñaari at rek fekk na daara ji yépp sawar ci sëriñ bi ndax njàngale mu leer bi macha allah barke bi ba sax dong yi sax am na ci ñoo xam ne gënoon nañ cee sawar bi Maam Mor Anta Sali dee dund sax assiment bi mu nelawee am na ñoo xam ne bi Maam Mor Anta Sali dund sax ci sëñ bi lañ gënoon a sawar mu jàngal leen loolu lépp ci jaamu yàlla la bokk
sëriñ bi tàmbali loolu ba ma Mor Anta Sali nelaw mu jël daara ji nag bi mu doxee tuuti rek ci la daan ne xam ne ñii kët jàmbaar lañ donga yi ñi ngi mokkal alxuraan lool ñi ngi tëral téere xam-xam yi di ko romb nu leen neexe ñi ngi bind alxuraan ji ñi ngi koy wëlbatiku nu leen neexe di ko def nu leen neexe waaye ba tey am na lu manqué ci ñoom loolu nag mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi réussir goo xam ne nii ba àdduna sosoo ba tey ilaa yawmina haasa musta am réussir gu mel noonu ci doomu aadama moo tax sëriñ bi waxam ju rëy ja boo xoon ne ba ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne fasda' bimaa tu'mar xaañal maanaam yëkkatil li nga xam ne moom lañ la sant ca kaw wax ko ca kaw maanaam waxal liñ la wax santaane bi ca kaw dara du la ci fekk kon sëriñ bi xam ne kat méthode bii mu yor bu ñëwee ci continuité bii nga xam ne moom la ay waajuram nekkoon résultat bi rek lay amaat dana am ay kaang am ñu bari xam-xam am nangam waaye lan mooy des ci ñoom mooy ak sàmm mooy sàmm ga ma waxoon ne moom Balla Jéey moom su ma juumut moom bokkaloon daara moom la sëñ Basiru doon wax naan ñoo bokkoon ci bëgg xam-xam waaye sëriñ bi da ko gënoon a sàmm sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daal di xëy daal di benn bis woo mag ñi ne leen képp koo xam ne am njàng moo la fi indi woon am njàng rek moo la fi indi woon na nga dellu képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg ñu bàyyi xel wax ji bu baax a baax a baax a baax ñu bàyyi xel wax ji bu baax a baax a baax mooy képp koo xam ne fi ma jëm li ma bëgg nga bëgg su boobaa mën ngaa ñëw ànd ak man kon ndekete njàng li muy baax baax wasiila la ci fi ñu jëm waaye du raaya maanaam njàng du objectif doomu aadama bi objectif doomu aadama bi mooy mbaax ca mbaax googu mooy tekki ibaada jaam bi fokk mu dellu ca cosaan la yaa taxoon yàlla bind ko mooy al ibaadatu mu nekk ab jaam ndax loolu rek moo ko jig jaam bi lu mu mën a am ci àdduna bu delluwaat ci ak njaamu rek du ko jig ndax wax nañ ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala rañaane ne ko mu dem ci moom al isra wal mi'raj suñu borom subhanahu wa taala da koo tegal jaamu yàlla ak nguur gi nga xam ne mooy yilif lépp ci àdduna abdullahi ak mulkullahi suñu borom subhanahu wa taala tegal ko njaam gi ne ko njaam gaa ngi nii nguur gaa ngi nii lu la ci neex jëlal su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tànn abdullahi bàyyi fa mulkullahi xam nga abdullahi mooy jaam bi mulku mooy mbuur bi léegi kon lan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis abdu gis mulku tànn abdu tànn bàyyi fa mulku ci mulku bu ko tànnoon tey mooy nguur gi yépp ci loxoom lay nekk waaye dafa gis ne nguur gi ku mu mën a nekk ci sa loxo ak loo mën a nguuru loolu àdduna firndeel na ko loo mën a nguuru ci àdduna ak lu mu neex suñu demee àllaaxira ba suñ borom subhanahu wa taala kàddoom nga yuuxu daan ne limanil mulkul yawma ana kan moom nguur gi tey kenn ku ne la nekkoon ci sa loxo dana ne waqet ne naan lillahi alwaahidil qahar daw dem ci yàlla kon sëriñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam na ne su jëlee nguur gi xëy na li muy dund lépp mën naa ne ci nguur waaye su jeexee jeex na moo tax nit ñu baax ñi ragaloon nguur waaye su jëlee abdullahi xam na ne abdullahi bi du jeex ndax ab jaam fii mi ngi nangu ki koy moom di ko moom rek moom ci nguur lay tekk maanaam jaam bi lu am solo la ñu bàyyi ko xel ki nga xam ne jaam la fii mi ngi nangu buuram di ko moom rek moom loolu ak nguur lay tekk ci moom ca loolu firnde ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu gim nangu yàlla moom ko mu nangu yàlla nekk buuram moom mu nekk jaamam moo tax yàlla jël ko teg ci kaw nit ñi mu nekk buur ba faaw nag xam nga li ma bëgg a wax am déet loolu moo wàcc ba ci seexul xadim radiyallahu ta'ala anhu njaam gim nangul yàlla moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala yëkkati ko ca kaw jaam ñi ala kulli xaalin lii ñuy def nii ci weer wii ñu ci siyaare mbokk yëpp nit ñi mënuñu ko bañ a def du seen sago suñu borom subhanahu wa ta'ala moo fayee sëriñ bi jaam ñi simaamul wara ashri ladallahi fi yaddi maanaam jaamu gi nga xam ne yàlla sa sëriñ Tuubaa nangul na ko suñu borom ci ak njaamu moom la jëlewaat doomu aadama yi fayee ko nga xam ne kan daan day tekki nguur li mu doon wax ci jawhar rek naan wa umri ilal jinaan aidu kon bi ma liggéeyalee yàlla ba ñëw ba yàlla fay ma sama dund kon li ci des yëpp ak nguur lay doon maanaam ak feet lay doon mën naa bañ a tudd mulk waaye iid lay doon iid ci borom xam-xam yi nag mooy loo xam ne nii du doo gis lu lay talaf lu lay gàllankoor wala yooyu kon ibaada googu ñuy waxtaan ci sëriñ bi ñu war a bàyyi xel ne ñun ñi nga xam ne ñoo tuddee sëriñ bi maa ngi njëkkante waxtu bu baax de xaw ma nag liñ ma joxoon ci waxtu lee mu jee xam ndéet waaye li ma bëgg a njàngale rek mooy xëy na wax ji bari na waaye objectif bi dëgg mooy
kon ñun nan lañ war a dégg sëriñ bi kon ñun taalibe yi ñun ñi nga xam ne ñoo jamonoonteeg doomi sëriñ bi wala ñi jamonoonte woon ak sëriñ bi wala ñi jamonoonteeg ay sëtam nan lañ war a dégg sëriñ bi kon lii ñu jot a wax ci as njàngale su néew rek ci lu baree bari loo xam ne waajaloon nañ ko ci la ñuy xam ne kat sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ab jaamu yàlla la boo xam ne dafa nangu woon ak njaam nangu yàlla di buuram du leneen amut leneen lu ñu commentaire wax yi ci des yépp nit ñoo ko préparé amut leneen ab jaamu yàlla bu nangu njaamam la yàlla jël teraanga yi jox ko ndax damay wax ne yéeg ñi may déglu sax xam nañ ne yow mii nga xam ne yaay nit simple ki rek yor sa kër surga ba la fa gën a déggal moo fa gën a doon buur loolu ku ne xam na ko loolu lu yomba misaal la surga bi la gën a déggal ci sa kër boo fa nekkut daanaka moo fay buur moo la fay wuutu laa bëgg a wax sëriñ Tuubaa déggal gim ak nangul gim nangul yàlla moo tax yàlla jëlaat lépp teg ko ci loxoom ndax suñ borom subhaanahu wa taala boo ko lebalee ker dalay fay guddi te guddi moom bu boobaa tàggoo nga ak aw naaj loolu laa bëgg a wax ne kon nañ fagarwaat ñun murid yi nañ déparaat wala nañ jëlaat beneen départ ci bisi bii ci weeru tedd wi xam ne Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu dafay ñëwoon ngir delloo nit ñi ci ak njaamu yàlla gu wér a wér waaye teg ko ci sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi nga xamee ne Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu sax mi ngi woote mag ñi ko toppoon duñ ay jaahil ndax soo jëlee sëriñ Masamba Diop Sam sëriñ Mouhamadul Amin Gueye sëriñ Darou Assane Ndiaye sëriñ Adama Gueye sëriñ Ibra Sarr Njaañ ñun ñëpp ak seeni nawle yañ fa fekkaloon ca daara ji yëpp kenn ku ne li nga waroon am ci xam-xam xam nga ko li nga waroon a xam ci alxuraan ak yëpp waaye li manqué woon ci ñoom mooy dafa am loo xam ne nii ak yëg-yëg la ci doomu aadama moom la sëriñ bi mënoon ci ñoom nga xam ne su ko xasee def ci yow misaal bi ma ciy joxe mooy su ko xasee def ci yow lépp mën naa daje ci yow ba noppi nga ne dégg nag dal nga xam ne xam-xam yëpp mën naa daje ci yow mooy xam-xamu waahir xam-xamu baatin nga xam ne boo ne yàlla defal lii mu def boo ne bàyyil mu bàyyi waaye ñi lay gis ku ci yoroonub sarax ba lay wër ba daje yow dala koy jox loolu la sëriñ bi doon def ci ñoom ndax ñoom doomi soxna yi gisoon nañ ne lépp lu nit di am ci njàng am nañ ko xam-xam waaye dafa ban leen ma léegi mënuñoo jëflanteeg doomu aadama mënuñoo jaxasoo ak ñoom léegi nag loolu la sëriñ bi doon def ci ñoom loolu mooy métatu yar loolu nag lu gën a am solo ci jaamu yàlla la bokk ndax day dellu ca cosaanul jaamu yàlla ba muy lan muy day dindi ak rëy moo tax sëriñ bi réussir mission bi mooy fañ tàmbalee woon ci waxtaan wi muy ba Iblis ne du ma sujjóotal aadama ndax maa ko gën googu la sëriñ bi génne ci taalibeem mu jox ko ki mu jàkkaar lool nga xam ne taalibe bi day nangu ki mu jàkkaar lool gën ko moom mu suufee kee mu ko jox moom it lànk ne du ma la gën yaa ma gën ñoom ñaar ñu mën a xànd doon ay nawle muy lu am solo muy métti mën naa ne réussir tënkub sëriñ bi yëpp foofu la ko réussir muy loolu ba tey fii ni muy doxee mooy boo bàyyee xel ci ñi nga xam ne ñoo ne ci jamono ku ci nekk ak ay nit saa boo wàccee sa bopp nangu nit ñi gën la rek nit ñi dañ leen yëkkati ba yow cër boobu sax da lay jaaxal waaye soo demee ba jàpp ne yow yaa gën nit ñi ni ko Iblis defe woon ci aadama bu boobaa nit ñi danañ la woon ginnaaw ba nga jàpp ne da ngaa def nit ñi dara ca yëgoo ko kon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu sew boobu la defoon ci mag ñi mission bi mu réussir yëpp ci loolu la ko réussir kon ñun murid yi ñu war cee jànge ne ndekete jaamu yàlla bi ab jaam rek lay doon waaye nag dana nangu jaamu yàlla di ko nangu ba mujj yàlla def ko mu ci kanam jaami yàlla yi muy nuru ak nguur ci moom ndax kenn ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu lii mu nanguloon yàlla ci ak jaamu yàlla jaami yu nu yàlla fu ne jaamu na fa yàlla nu ne jaamoo na ko yàlla li sëriñ Saam naan waa am nu ma gën a bàyyi xel ci waxtaane sëriñ Saam mu ne buñ demee yowmal xiyaam barab bu nekk mën naa seede ne julli nañ ci man diw julli nañ ci man waaye jàpp nañ ne géej gi moom buy seede ku julli ci moom sëriñ bi dong lay doon kon loolu li muy tekki mooy ci suuf ci jéeri ci fu nekk Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jaamu na fa yàlla ci jaamu yàlla googu du woon njistal du woon wane zahir du woon wane astaghfirullah du woon wane ay kiraama waaye xamoon na ne moom mi bàyyee na boppam yàlla ba lu ko soob ci moom yàlla def ko bu dee jaamu yàlla ci géej ga bu ko ci yàlla labalee falillaahi alhamdu bu dee jaamu yàlla ci saxaar ga bu ko ci yàlla lu mu mën a doon rek léegi nag kon loolu lépp su amee ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu
jëfal nañu loolu lépp kon ñun ñi nga xam ne ñoo daw wuti ko du ay taalibe jikko ji ñu war a am kon ñun ñi nga xam ne ñoo daw wuti sëriñ bi di ko tuddoo wala ñuy ay jullit jamonoonteeg moom lan lañ ci war a jànge liñ ci war a jànge mooy jaam bi dafa war a jaamu yàlla dafa war a jaam bi kon ñi ngay dégg ne nañ góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ndax mission bi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu taala andi na ko depuis mu ganee jamono 1953 1853 ba 1927 lim fi dund lépp benn trace benn juumte benn jadd benn nangam boo xam ne gis nga ko ci lu mu waroon a def ci defewu ko na mu ko war a defee wala lu mu waroon a bàyyi ci mësu koo jege amut kon nag buñ ko wàccee ci ñun ñu koy tudde ndax yaakaar naa waxtaan wi moom waxtaanuñ ko ngir feeñal kiimaane Cheikhul Khadim ci jaamu yàlla ndax loolu jàpp naa ne ñii jël thème bi buñ xam nañ ne Serigne Touba moom macha allah ci jaamu yàlla ca au top maanaam moo ci jiitu ñëpp amu ci nawle kon liñ ci mën a jariñoo rek mooy ñun ñi nga xam ne ñooy tuddoo sëriñ bi ban taxawaay lañ war a am ci ak jaamu yàlla ban taxawaay lañ war a ak ci ak jaamu yàlla waaye ban taxawaay lañ war a am ci jaami yàlla yi muy ñaari question yoo xam ne kenn ku ne ci ñun yéen ñi may déglu war nga koo posé sa bopp man lan la ma jaamu yàlla jaral waaye lan la ma jaami yàlla yi jaral mooy jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla waaye jaami yàlla yi ngay jëflenteel ban taxawaay nga war a am ci ñoom muy la am solo loo xam ne jàpp naa ne war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax kon ñun amel lañ àq Serigne Touba ci xam ne coono bi mu daj yépp ca mu daj ko ngir ñun bu la ko histoire day jàngal kon ñun war nañoo mel weneen melo woo xam ne nii war nañoo mel melokaanu ñitu jaamu yàlla boo xam ne nii day nangu ak njaam kon li ma bëgg a wax mooy xam naa ne liñ ma cëralewoon ci waxtu dafa mel ne wala liñ diggante woon ak mbokk yi dafa mel ne mi ngi ci waxtu jeex waaye li may jeexale rek mooy wala lenn ci li may jeexale mooy ñun taalibe yi nañ góorgóorluwaat baax a baax a baax a baax ndax yoon wi ñu koy tudde yoonu murit wala islam bi si fa amma dafa mel ne am na rax Cheikh Ahmadou Rafahi yi yàlla nañu ko yàlla fayal day wax ju am solo day wax ne yoon wi li ci bokk ñu génnee ko ci ak li ci bokkul ñu dugal ko ci yaakaar na ne li ci bokkul ñu dugal ko ci suñ ko génnee woon day ndax yoon wi du jeex sax ngay wax kon ñun ñi nga xam ne ñooy dajee ci penc yi mel ni pencum Thiarene wala pencum Keneen wala pencum Paaleen wala fu mu mën a doon nañ xam ne li ñu ameel sëriñ bi ci njukkal mooy fexe ba nit ñi di royee ci ñun ak njaamu yàlla ak mbaax nañu nangoo jaamu yàlla ku bëgg sëriñ Touba du caagi ne da nga koy wax ci làmmiñ bëgg naa sëriñ Touba wala ngay takk njël wala ngay takk ay kurus wala ngay sol ay yére yuñ dessin sëriñ bi wala ay njaxas wala déedéet bëgg sëriñ Touba mooy nangoo jaamu yàlla nangoo jëflanteeg jaami yàlla yi ci jub nga xam ne tey koo jëflanteel dana sawar a jëflante waat ak yow ndax da ngay jàpp ne soo jëflanteeg moom rek yow dafa mel ne yow yaay représentant sëriñ Touba ci jëmm jooju ngir moom mu mën a jariñu ci sëriñ bi ndax l'islam ni mu duggee Sénégal du xeex du dara waaye jullit yi fi daan ñëw seenu mbaax seenu tey seenu yéene nit ñi jàmm seen jëflante ci commerce ndax lu bari ci commerce lay jaare moo tax l'islam dugg Sénégal ba mel nii kon ñu nit murit gi dañoo am ñun ñi nga xam ne ñooy tuddoo sëriñ bi dañu am war-waru jaay liggéeyu sëriñ bi niñ koy jaayee nag duñ ci xeex duñ ci xuloo duñ ci gis ku wax ñu ne dafa bañ sëriñ Touba wala daam waaye dañuy jàpp ne jullit yëpp sëriñ Touba lañ bëgg xëy na xam nañ ko wala xamuñ ndax jullit yëpp wala doomu aadama yëpp sax bi si fa am da ngay xam ne njariñ rek lañ bëgg ci sëriñ Touba mooy njariñ kon nag ñun suñu méthode mooy wala li ñu war a jàng ci safar gi du caage ne toggi añ joxe toggi ndog toggi boisson tàngali café loolu lu baax la ndax sëriñ bi daf ne woon sant leen may yàlla ci li ma yàlla defal ci sama cantu bopp matewu ko kon cant bokk na ci bernde waaye nag bernde bi ci gën a baax mooy bernde bu ruux ndax bernde bu ruux mooy des waaye bernde bi fi mu ne ginaar yi lu mu neex soo ko lekkee bala nga am ñaari waxtu wala ñett bëgg xiifaat wala boisson bi nga maraat waaye bu dee ci bernde ruux la ci alxuraan ji ci xasida yi ci dimbalante ci sa mbokkum taalibe mbokkum julit jox cër ñi nga nekkal di maslaak doon xaadama yi ci njekk ak teraanga ci kenn bañ laa yàqal sa diin loolu mooy ibaada bi nga xam ne moo gën a am solo te loolu dong la ñu sëriñ bi bëggaloon kon daal mbokk yi
su ma mënee tënk waxtaan wi dama naan al ibada bi sifa amma jaamu yàlla moo tax yàlla andi ñu fi kon jaamu yàlla ci digle yi ci ndigal yi yàlla santaane waaye jaamu yàlla ci ndigal yi si yàlla santaane ci jaam yi mu am ñaar nag ñoo xam ne ñu baree bari duñ ko bàyyi xel muy jaamu yàlla gi julleegu woor geegi ci ajoog natt asaka geeg aj màkk soo ko mënee waaye surtout jaamu yàlla ci jaami yàlla yi nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax a baax jamono toll na foo xam ne ci ay yàqu-yàqu maanaam waxatuma sax murit waaye da nga naan est-ce que nit ñi ay jullit lañ wala sax da ngay romb boobu da nga naan est-ce que nit ñi ay nit lañ yu amee xel ci jëf yi ñuy jëflante ci diggante nax yi ci diggante wor yi ci diggante te méthode boobu nag képp la Sëriñ Tuubaa fekkoon ci jamonoom wëlbatiku ba mag ñi ne ca kaw wëlbatiku donte fekk ko am na ñenn ci mag ñi ñu fekkoon ci mbaax waaye sëriñ bi fekkoon na jamono yàqu boo xam ne mu indi ak jaamu yàlla wan leen ne doomu aadama yàlla bind ko ngir lu dul mu jaamu ko na góor-góorlu ci njaamu yàlla gi na ci am farlu na ko jox léppam li ci des lépp mu bàyyi kook yàlla ndax alxuraan day wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni waaye wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha sëriñ bi ne doomu aadama yi nag li leen sonal mooy dañoo wëlbati ñaari wamaa yi xam nga fee dane wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma doomu aadama ak jinne lu dul ñu jaamu ma fee mu ne wa maa min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha suñ borom nee na lu muy bind muy dukkat ci suuf rek maa yor wërsëgam léegi nag nit ñi dañoo daw wuti wërsëg bàyyi jaamu yàlla gi moo tax jafe-jafe yëpp ñu am ko waaye suñ dawoon dem ci jaamu yàlla yàlla mi ñu warul loon wërsëg yi mate na ko ñun nag lim ñu gàll mooy ak jaamu yàlla waaye li war ci moom ala kulli xaalin mu guddi mu naaj mu yeex mu teel mu gaaw mu gàtt kenn ci ñun du fi jóge dem àllaaxira wala kenn ci ñun du fi jóge faatu ci lii sa wërsëg suñu borom subhaanahu wa taala joxu la ko nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne kenn ku ne ci yéen soo xëyoon suba sa wërsëg ne ci jëb gaynde sax balaa jant sax da nga ci jot su ko yàlla nammee kon lii yàqu-yàqu ci jamono ak nii ñuy jàppee sëriñ bi te ñi may déglu ñoo ma gën a xam li may wax kenn ku ne dëkk ba nga nekk am na fa loo xam ne nii suñ ko tegee di tuddoo sëriñ bi ñoom ak coono yañ cay daj buñ la tegalee sëriñ bi da nga naan ndax lii mooy sëriñ Touba ni Cheikh Mouhamadou Rafaay di wax rek naan sëriñ bi dafa mel ne am na sëriñ Touba mu am mag ñi amoon ak sëriñ Touba mu ñu am ñun kon nag nañ bàyyi xel ne sëriñ bi ak jaamu yàlla la santaane sëriñ bi ak jaamu yàlla ci la nekkoon sëriñ bi ci jaamu yàlla la fi jógee sëriñ bi ba ala kulli xaalin bu ñu dajee ak moom ëllëg bis penc ñemi teral jaarale suñ borom subhanahu wa taala di leen teral jaarale ko turu sëñ bi ci ak jaamu yàlla la leen di terale amul menn pexe benn wagajaane benn xereñ genn muus gu doomu xaadama mën a def ba jariñu tey ci sëriñ bi wala jariñu ëllëg ci sëriñ bi ci lu dul ak jaamu yàlla kenn mënu ko wala soo fexee ba jariñu tey tam bu ëllëgee fa nga xam ne bis penc la moom nga xam ne fee dëgg fay dox bu boobaa da nga weeru ak nag pexe yoo mën a def moo xam ne da ngaa jiite daayira da ngaa jiite mboolra da ngaa jiite nangam xëy na yaa ngi tuddoo sëñ bi di won nit ñi yaa gën a nekk murit yaa gën a nekk nangam bay fexe bay jariñu ci kaw nit ñi bu ëllëgee bu soobee yàlla incha allah da nga ko rëcc kon daal lenn la woon ci lu baree bari lu ñu waajaloon waaye nag dañoo jàpp ne xëy na xaju fi waaye xëy na waxtaan wi tamit ni ñu ko bëggee woon wax dëgg yàlla xam nañ ne demewuñu waaye ñi ngi ñaan rek yàlla motti nu yéene ji ba misaal mi ñu ci bëggoon a jàngale daal ci tëje ko audio bi mooy Sëriñ Tuubaa ak jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa ginnaawam ak jaamu yàlla la Sëriñ Tuubaa ak jaamu yàlla li fekkoon ci waajuram Sëriñ Tuubaa li mu am lépp du ay pexe du ak muus du ak dara ci ak jaamu la ko amee fu nekk jaamu na fa yàlla lu ne jaamoo na ko yàlla lu ne nag teg jaamu yàlla teg na ko ciy coono waaye njariñ lu ne nag tey ji mi ngi koy am ci jaamu yàlla kon ñëpp nañ ci jànge ne jaamu yàlla rek moo fi nekk nañuy nangoo jaamu yàlla surtout ab murit surtout ab jullit day nangoo góorgóorlu nangoo jaamu yàlla gi nag mi ngi tënku ci jaam ni ma ko waxee woon léegi ci jaamu yàlla yi julli yeeg woor yi waaye surtout jëflante yi nañu defaraat jëflante yi bu baax a baax ni ñu génnee wor yi ni ñu génnee fen yi ni ñu génnee wagajaane yi ni ñu génnee pexe yi am na ñoo xam ne ñu ngi may dégg boo leen gisee suba ba ngoon ak julli rek la ñuy tuddoo waaye daanaka ciy pexe rek la ñuy dox ay pexe rek ay nal ay pexe ba mën a dund ci kaw jaamu ñi rek moo xam ci turu sëriñ bi lañ koy jaarale moo xam ci turu kër yi fa nga nekk moo xam ci turu diine waaye daanaka ñoom ci seen bopp sax xam nañ ne dañuy nax ni dañuy naxe te bu boobaa xam nañ ne yàlla moom borom bët bu rëy bi mi ngi xool dara kiiwu ko kon ñi ngi santaat bu baax a baax
di jégalu bu baax a baax nag ci sëriñ Ousmane mi leen boole woon ak ngóor su ñàkk solo si waaye di jégalu waa daara ji yëpp nag waaye pencum Thiarene yëpp di leen wax ne lu ci mat a jariñoo yàlla nañ ko jariñoo loo xam ne nii nag jub na ci suñu borom subhanahu wa taala la lu ci dëng ci suñu ñàkk xam-xam la ak suñu matadi waaye lu baax rek lañ ci jublu woon in uridu ila al islah wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi jërëjëf